yéeni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coronavirus bàjjo bi ñi mu rey ñuy dox ñu ëpp foofu ñi mu rey ba ñu suuli leen l'observateur xëy sulli wax ji di ci waxtaan ak boroomi kër yu sonn lool ci mbas mi yéene kaay bi nañu ab enquête boo xam ne def nañu ko ci diggante weeru mars 2020 ak weeru février 2021 enquête ba wax na ne lu toll ci junniy liggéeykat ak ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-benn dàq nañu leen fañ doon liggéey ndax ña leen doon liggéey loo ñoo amee jafe-jafe ko mu di motif économique am na it lu toll ci 16527 travailleurs yu ñu yóbbu chômage technique ñiy liggéey ci l'hôtel yi nag ñoo ca gën a dee ne lu mat junni ci ñoom ak téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar dàq nañu leen ci lu tegewul ci yoon fayu ñu leen sax seeni droit liggéeykat yi mbas mi tax ñu ñàkk seenub liggéey am na ñenn ci ñoom ñu xëy di nittali ci l'observateur coon ak tonkook tumuranke gi ñuy dund am ci kenn ci ñoom ku ñu naan Massaer Gomes dëkk ca Cap Skirring am lu toll ci fanweeri at ak ñeent nee na jafe-jafe jamono tax na mook famille yépp nijaaye moo leen hébergé keneen di Thierno Ndiaye ne moom yàllaa ci jàpp ne dafa naroon a dof Medoune Sy di benn waay bu ne moom ci hôtel Terrou bi la doon liggéey def na fa ñeenti at bi ñu ko dàqee ci mbalit mi la mujj di liggéey doon ab technicien de surface moom waa ji mi nga xam ne ci biir yéenekaay bi ne ba ñu ko dàqee ak léegi dundug welayaan la dëkkee borom dëkk bi borom réew mi di Macky Sall La Tribune nee nañu demande sociale bi ci réew mi sëkkatal na ko ba wër ko ndombo borom kër yaa ngi jooy ñi amul liggéey mu di sëmëri ñoo ngi jooy nappkati réew mi ñoo ngi jooy ñi ci santé bi ñoo ngi jooy seeni ronkoñ feregul njëgu dund gi di gën di yokk saa su nekk le témoin xëye mbir moome mu di emploi des jeunes ba di ñu leeralal lu jëm ci wutal nit ñi am xëy di création emploi ana lan moo waral président Abdou Diouf jéemoon ci ba soonu tële Abdoulaye Wade ñëw jéem ci ba soonu tële Macky Sall moom it ba mu ñëwee léegi mën nga ciy jéem lu nekk waaye mbir yi sotteegul Soleil national nañu président national di Macky Sall mbir moome mu di xëyum ndaw ñi emploi des jeunes illay boppam la ko def port ba ñuy def ca ndaayaan coow la ci amoon jeex na ubbi libération journal bi nee nañu ci samedi ji weesu ci lañ ci doon amal ab réunion ndajem waxtaan mu dajale woon préfet bu Mbour préfet bu Tëngéej maire bu Diass maire bu Ndaayaan maire bu Popenguine maire bu Yène ak maire bu Toubab Dialaw ñeneen ñu teewoon ca ndajame ñoo di service départemental yu Rufisque ak yu Mbour réunion ba doonoon ci teewaayu PCA bu port autonome bu Ndakaaru ak it ci teewaayu Aboubacar Sadikh Bey directeur général port autonome bu Ndakaaru yéenekaay bi nañu fa la ñu sulee njàqare yu askan wi am ci port ba ñu fa bëgg a samp ñetti waxtu yi la mu toog nañu ko di ca waxtaan ak di ca diisoo ba ñu noppee ci la directeur général bu port autonome bu Ndakaaru di Aboubacar Sadikh Bey jëlee kàddu gi dalal seenum xel waxtaan ak ñoom ci njariñal projet bi ak li mu mën a jural askan wi ci wàllu emploi ba yeggee leen it li leen président Macky Sall sant mu di bu ñu liggéey port bu Ndaayaan bu ñu laal benn village traditionnel nañu leen moytu lu ñu mëne nañu moytu it yàqal kenn dara libération nañu ci réunion boobee fa la ñu waxtaane ba gindiku gindiit askan wi ci port bu Ndaayaan ñu jaare fa jàll ci source wa xooli waa comité dialogue social ba demoon seeti nappkati Sénégal ya ca sani yang ga ca Gàmbi la ñu fa gis dalutum xel ne njaboot yu bari ba fitna ja tàmbalee dañoo daw tasaaroo dugg dëkk bi ñoo nga biir Gàmbi xale yaa nga biir Gàmbi amuñu fa ay kayiti Gàmbi amuñu it kayiti Sénégal du ñuy Gambien du ñu it ay sénégalais Sénégal ak élection locale yi ñu fi wax la Sénégal nee nañu bomb la buy tege dàq nañu datu vote yi te ba léegi jàppaguñu beneen date loolee nag yéenekaay bi nee nañu bu ñu ko lijjantiwul mën naa jur lu bari Les Échos nañu projet de loi bi ñu yëkkati woon keroog ca ndajem conseil des ministres mu jëm ci reporter élection locale yi ajjuma ji di ñëw député yi ci assemblée nationale danañ ci sëgg ngir lijjanti ko lu jëmit ci mbiri député Issa Sall bu PUR mi ñu war a remplacer ci assemblée nationale loolee yéenekaay bi nee nañu jëmmal nañu ko Sud Quotidien nañu président Macky Sall mi def fu ne mu taxaw fa di wooteeb dialogue ni mu doxalee ci élection locale yi mu di xëy reporté ko te amu ci ak déggoog ñi ko séq loolee lu mën a xajamal dialogue politique bi muy jéem ci réew mi la réew mi quotidien xëy di waxtaane parti politique yi ci Sénégal ak ni ñu bare journal bi dem ci ba di ñu leeralal fi mu jàpp ne fa la ñu war a mën a jaar ngir dakkal loolee ñu dellu ci xët mu njëkk libération seeti activiste bii di Guy Marius Sagna journal bi nee nañu li muy am lante ak wàllu yoon bare na booy xool li ñu ko mas a garde à vue moom Guy Marius Sagna ëpp na fanweeri yoon ay liberté provisoire it li mu ci amee kenn xamul nu mu toll liberté provisoire bi ñu ko may keroog moo mujj ne mi ngi woon ak yeneen ñaari liberté provisoire ci gàttal libération nee nañu Guy Marius Sagna mi ngi dox ak ñetti liberté provisoire